daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Sen Production ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm andil jamono bu nekk. Sen Production Islam ca kanam. ci noonu nag bi nga xamee ne borom kër gi nga xam ne mooy monsieur Kaba ñëw na ci kër gi bi mu duggee ci salon bi nga xam ne foofu la dëkk moom ak njabootam ci biir bâtiment bi ndax kër gi dafa nekk kër gu mag bari ay salon ak ay bâtiment ci biir fi nga xam ne fa la dëkk moom ak njabootam ak soxnaam bu ñëwee ba gis soxna si nuyuwante ak moom laataa muy dugg biir sàmbaram ngir summi ay yéreem mën a ñëw ci salon bi toog féexlu fekk muy door a wàcc soxna si daal di koy xamal ne ko jël naa ab jànq boo xam ne dama ko embauché muy liggéey ci kër gi. ci noonu la ko présenté xale bu jigéen bi jamono boobu xale bu jigéen boobu di Sali moo ngi wane ginnaaw am lu mu doon nettoyé am lu mu doon fomp waaye bi ko madame woowee dafa daal di tourné ngir nuyuwante ak borom këram mu présenté ko waaye borom kër gi bi mu ko gisee dafa daal di tiit ndax dafa jaaxle lool ci melokaanu xale bi ak taaram bi mu ko gisee rek dafa daal di waddal sac bi nga xam ne moom la yoroon bi mu defee action boobu nag xale bu jigéen bi dafa daal di am kersa daal di sëgg. jabar ji daal di xool jëkkër ji daal di mer ci noonu mu daal di wax xale bi ne ko garaawul mën ngaa dellu ci liggéey bi daal di maslaa ak moom xale bi daal di dellu ci liggéey bi noonu madame moom daal di waaxu dugg néegam boroom këram jël sac bi fekk ko fa ñoom ñaar ñu tàmbalee werante mu ne ko waaw li nga def nii ana nan nga ko mënee kilifa gu toll ni yow kii di sa moroomu doom di xale bu ndaw ñëw fi tey la fi ñëw yaa ngi koy door a gis ngay mel ni ku tàqale ko sa sago ak ni nga nekkee kilifa. yaa ngi may rusloo nangam commencé di wax mu ne ko yow de xamoo ma ci ñàkk fayda ba ma la takkee ba léegi mosoo ma gis ci lenn loo xam ne lu ñàkk fayda la waaye dafa am loo xam ne dafa ma jaaxal xale bi dama ko gis mel ni dama ko xàmmee kanamam daal xamatuma fan la rek waaye am na lu may jox am na kanam bu may jox waaye xale bi itam macha allah rafet na lool bu waxee loolu jabar ji daal di koy cibatu ne ko yow daal tànki ñàkk fayda dong laa gis ci yow. li ngay nekk nag kilifa yow la ngay xoolee kii sa moroom doom di liggéey ci rafetaayam kanam gi xamee woo ko fenn xale bi de dafay koo xam ne ku rafet la ku jekk la biñ ma koy présenté loolu lañ ma waxoon te loolu laa gis ci moom li ma lay ñaan nag mooy nag ma suturaal rek te dimbale ma ba nga xam ne dara na bañ a dox sa diggante ak moom noonu nag jëkkër ji daal di mer daal di ne ko nag man xamoo ma ci ñàkk fayda te it li nga wax nii foogoon naa ne gémmiñ gu ne lay jógee ba mu des si yow ndax bu ma la takkee ba léegi gisoo ma woon la dara loo xam ne ñàkk fayda la. noonu jëkkër ji daal di mer soxna si daal di koy jéggalu ne ko maa ngi jéggalu man de bëgguma laa def loo naqare wala ma wax la ko waaye xam nga rek dama tàmbali woon di fiir ndax kii tey la fi ñëw te itam sama nawle moo ma booleeg moom te bëgguma ko woon dara ñàkk fayda te yow it kilifa nga bëgguma kenn ku la yab te xale jigéen ñi mooy loolu soo leen mayee kanam rek dañuy ëppal te kii wax dëgg yàlla ni ma gisee xale bu tey bu yaru la kon yaakaar naa dara war naa mën a bañ a dox sa diggante ak moom. te itam war nañoo bañ a def loo xam ne daf ñuy yeb te waruñoo yeb ndax liggéey rek moo ko fi andi jëkkër ji ne ko nag la ma lay dénk mooy dara la sa xel ndax man kilifa laa même xale bi su ma ko bëggoon sax du tax dara dox sama diggante ak moom waaye dafa am lu ma yëg rek bi moo ko gisee te xaw ma lan la loolu moo ma jàpp ma waddal sac bi waaye nag maa ngi jéggalu bu baax noonu la ñu waxtaanee ba daal di juboowaat ndeysaan comme ni ko couple yëpp di defee ay couple mën nañu coow wala merawante ci benn mbir balaa mat 2 minutes 3 minutes ñu waxtaanaat ba juboowaat noonu nag la ñu juboowee delluwaat seen activité borom kër gi daal di summeeku sol ay yéreem dugg ci toilette bi wàcc génn toog ci salon bi jël commande sa daan télé nes tuuti doom yi daal di wàcc ñoom itam bi ñëwee ndeysaan comme niñ ko tàmmu di defee ñoo akalaat seen pap ku ne dugg sa chambre ñeent doomam yi kenn bokku ci ak moroomam néeg ku ne da nga am sa néegu bopp ndax kër gi macha allah day kër gu yaatu ku nekk itam la nga soxla ma ngi sa néeg noonu taaw bi daal di ñëw summeeku waaj comme def ni papaam def ñëw toog salon bi yeneen ñaari doomi góor yi ñëw ñoom tamit ak seen rakk bu jigéen bi ñoom ñëpp ñu toog ci salon bi ci noonu itam soxna si daal di leen wax ne leen man de wut naa fi sax jànq xam naa ne mu ngi ci biir mu ngi ci waañ bi di defar añ bi dafa toll ci di yàq su paree dina defar table bi bu ko defee ñu dem añ
bu ñuy añ nag naa leen ko présenté ndax moom dafay door a ñëw te mu ngi ci biir di liggéey te liggéey bi dafa bari ndax doon nettoyer waañ bi di defaraat ak itam li nga xam ne mooy añ bi mu doon defar may su paree ba defar taabal yi naa leen ko présenté. noonu taaw bi daal di koy wax ne ko loolu de lu baax la ndax fan yëpp maa ngi doon bëgg nga am ku la jàppale ndax liggéey bi day métti ci yow kenn mënoo nekk di liggéey te jànq bi nga amoon wax dëgg yàlla moom dafa doy waar lool. noonu ñoom ñëpp ñu daal di wax ne waaw jànq boobu de wax dëgg yàlla ku mérito woon dàq la mérito na ko trop parce que liggéeyam dara baaxu ci te itam ñàkk na yar ñàkk na kersa xamul waxin ndax xale boobu dafa nekkoon xale boo xam ne mënu woon nekk ci kër googu ndax yar gi bariwul te itam liggéey bi desoon na ba tax na moom maire bi neexuwuñu te maire bi dafa bëri ay service compliqué loolu nag taxoon na mu dàqoon jànq boobu ginnaaw boo xamee ne itam dëppoo na ci ak njabootam gépp maanaam njabootam gépp ànd nañ ci mu dàq ko ci lay door a dàqee jànq boobu yeewi ko ginnaaw bi nag ci lay door a amee Sali waaye Sali moom wutee woon na ak jànq bi lool ndax bi nga xamee ne toog nañ ba waxtu añ jot ci noonu soxna si daal di joor Sali ne ko Sali pere nga añ mu ne ko waa añ bi pere na defar naa table bi noonu soxna si daal di wax borom këram ak doom yi ne leen ñëw leen ñu añ noonu lañ ñëwee ñoom ñëpp daal di toog ci table bi installé wu ngir fas yéene xewlu noonu itam Sali daal di génnee ci waañ bi ñëw ci fi nga xam ne fa la table bi nekk ngir fas yéene xewlu moom itam waaye bi Sali génnee ba dugg ci fi nga xam ne mooy table de manger bi ko doomu mairie bi gisee tàmbale ko ci taaw bi ba ci ñetteelu doom bu góor bi ñoom ñëpp bi ñu ko gisee dañoo tiit dañ koo gis daal dina kañap ku nekk la nga doon def da nga ko daal di bàyyi ba seen papa sax di leen xoolaat waaye paa bi moom nandite la comprendre na ne xale yi ay xale yu góor lañ buñ gisee soxna su rafet taaru seen biir kër faaw ñu am réaction boobu paa bi daal di ree daal di yëngal bopp bi noonu mère bi daal ne waaw kay kii laa leen doon présenté mooy Sali noonu ku ne ci ñoom ne ngàmm ubbi gémmiñam di ko xool soxna si moo ngi taaru lool rafet lool buñ ko gisee ku ne ci ñoom xemmeem nga am nga cofeel ci moom ñoom ñett ñëpp nag waaye wax ji mooy Sali ñoom kenn ci ñoom ñemewu ko woon maanaam amul woon Sali dafa amoon caractère ba kenn ci ñoom ñemewu ko woon waaye ku nekk ci ñoom rek am nga cofeel ci moom ba ci xale bi nga xam ne fukki at ak ñaar képp la am mooy xale bu góor bi nga xam ne moom la paa bi tuddee doomam moom la paa bi tuddee papaam boog mooy papa nga xam ne moom matagu sax waxambaane waaye am na cofeel ci ndaw si xale bu jigéen bi nga xam ne nag moom mooy seen caat mi maanaam moom mooy xale bu jigéen bi nga xam ne mooy seen caat mi muy kani moom it bi mu di gisee xale bu jigéen bi xemeem na xaritoo ak moom ba bi mu toogee ci taabal ji sax ñëpp dañ koo yaatal mais bi daal di wax ne ah man day c'est la première fois ma gis jànq ñëw ci kër gi ngeen def ko nii yéen day jaaxal ngeen ma waaye nag Sali xale bu yaru la ku neex a bëgg la daal di wax loolu noonu Sali daal di muñ daal di ree ne ko mère bi yow yaa baax rek yow ak sa waa kër da ngeen baax rek bëgg nit noonu xale bu jigéen bi daal di ne ko xale bu ndaw bi daal di ne ko yow noo tudd mu ne ko man Sali laa tudd mu ne ko ah yow de da ngaa rafet xanaa doo nekk sama xarit Sali ne ko ankay loolu dinaa ci sawar noonu ñoom ñëpp ñu daal di ree ndeysaan mu nekk nag jàmm ju bari ci noonu nag Sali dem ci waañ bi di indi palaat yi di installé di defar xéewal gi ci noonu la ñuy xéewloo mu silwise lool nag tegin wu jekk teg ndox mi ak li nga xam ne mooy dresser table ji ba lépp normal ñu gis ni kii daal ku set la ku silwise la te itam macha allah toggam gi neex na lool te it ku présentable la ndax sunu borom may na ko ab taar bu jéggi dayoo te itam nit ku teey la ba taxoon kër gi ñëpp bëggoon nañ ko amoon nañ cofeel gu rëy ci moom muy dugg di génn di liggéey amul benn jafe-jafe kër gi nag ñu considéré ko comme koo xam ne dafa dëkk ci kër gi ndeysaan def na fa benn semaine boo xam ne amul benn sens interdit ci kër gi maanaam moom Sali nekk na koo xam ne amul sens interdit ci kër gi ndax lan ndax saa boo xamee ne moo ngi ci liggéeyam lépp lu mu soxla ak néeg bu mu bëgg a dugg ngir defar ko soo xamee ne yéeglu na ne damay dugg ngir defar néeg bi ka fa nekk day daal di génn may ko mu defar néeg bi nettoyer lépp ba mu set kër gi jox nañ ko considération comme ni ñu considéré seen bopp te loolu nag ñoom ñu ko def sax xamuñu lan la xëy na xale bi ni mu bindoo la ak ni mu taaroo
ak itam yar ak teggin bi ne ci moom waxam bariwul mu nekkoon ku noppi moom xale bi nekkoon itam koo xam ne kenn xamul woon ci mbiram dara ki nga xam ne nag moom mooy soxna si nga xam ne mooy madame Kaba moo madame bi dafay toog ak moom des fois di waxtaan ak moom donte ne xamul ay mbokkam ndax village bi nga xam ne fa la ko wax ne fa la dëkk ci région boobu fu sori la ndax jëmmi région bi rek dafa sori te moom xamul village bi waaye nag bëggoon na xam kenn ci membre famille ndax xam na ne daal Sali mi moom bu doon sagom day des ci biir këram. maanaam contrat liggéey bi bëggul woon mu changer benn yoon maanaam contrat liggéey bi bëggoon na mu continuer maanaam liggéey bi continuer mu nekk ci kër ga liggéey fa diir bu yàgg te du am benn jafe-jafe ba su amoon borom kër sax day continuer ne ci kër ga loolu maire bi bëggoon na ko ndax lim doon wër ci nit koo xam ne mën naa nekk ak njabootam ba noppi di satisfaire ay besoins ci biir liggéey bi Sali rek la ci gisoon koo xam ne doy na ko noonu la Sali wéyalee nekkinam ci biir kër gi. ci benn bis xale yi jàngi wu ñu nekk ci salle bi di waxtaan di jeu di seetaan télé di ree di fo comme ni ko xale yi di defee ak waxambaane yi tàmbalee ko ci ki nga xam ne mooy Duudu di seenub taaw ba ci ku jigéen ku ndaw ki jamono yooyu itam fekk ki nga xam ne mooy seen xarit bi nga xam ne mooy Vieux di seenub nawle nga xam ne seen bàyyi ay xarit lañ moom it mu ñëw fa ca kër ga ba mu fa ñëwee toog ci salon bi di waxtaan ak ñoom ci noonu nag Sali daal di ñëw di indil xale yi li nga xam ne mooy ndox mu sedd comme dañoo am gan ak jus waaye Vieux moom bi mu gisee Sali moom itam fitam bi dana rëfet mu tàqali kook sagom moom nag dal gi ci fekk nit ñi sax fekk ko ci wasansal la daal di wax ne waaw kii kan la te bi muy wax loolu Sali ngi taxaw Sali daal di gëstu xool ko daal di muuñ mu ne soxna si yow moom rafet nga di kañ nga fi ñëw commencé daal noonu Duudu di ko kobos ak yeneen xale yi ñu koy kobos Sali ne ko bàyyi leen ko bu leen ko wax dara xam naa dafa xamul rek ne ko man fii laay liggéeyee noonu nag Vieux daal di jóg daal di wax ak moom ay wax rek Sali daal di muuñ daal di ree wan ko ginnaaw Vieux nag moom dafa am fit li ci fekk waa kër gi moom fekk ko ci moom xale la boo xam ne dafa wowle lool te am fit te dëgër bopp mooy xale yooyu nga xam ne dara safu leen fu ne la ñuy dem fu ne la ñuy teg seen tànk fi sa papa yi dafa am ñu yaru am ñoo xam ne ñoo yaradiku boîte yeeg fu ne la ñuy dem moom Vieux moom nag ci ñooñu la bokkoon moo ëppoon xale yi fit foofu ba tax na moom automatiquement dafa tàmbali nag di déclarer maanaam mbëggeelam ci ki nga xam ne mooy Sali loolu nag naqari woon na Duudu mi nga xam ne mooy taawu maire bi ndax moom Duudu moom jàpp ne moo gën a yey ci Sali ndax moom moo dëkk ak moom ci biir kër gi moom da ko bëggoon defin woo xam ne defin wu ànd ak dal la maanaam di jàmm santeeg moom di miinanteeg moom nànk-nànk ba wax ko bëgg-bëggam donte ne ñemewu ko à 100% waaye ki nga xam ne nag moom mooy Vieux moom bi mu gisee Sali dafa tàqali kook sagoom te comme tàmm na caaxaan ak fo moom dafa daal di jël décision am ngir nekk ak Sali moomu maanaam di ngoroyoo ak moom ci noonu nag biñ toogee ci salon bi di waxtaan nga xam ne débat boobu génn nañ ci ñoo ngi ci leneen Vieux daal di rocceeku ne xaar leen ma dem ci wanag bi te ñëw ci toilette bi te ñëw bi mu génnee rek daal di dugg ci waañ bi fekk fa Sali di liggéey mu ñëw nag jaay làmmiñ bu rëy di wax nan waaw yow soxna si xanaa gisoo ma nangam tàmbali di wax Sali di muñ rek ne ko kay gis naa la kay lu mu wax rek Sali ne ko waaw noonu mu daal di génne benn carte ci poosam carte boo xam ne carte visite la numéro am ak adresse am moo ci nekk mu ne ko li ma lay ñaan mooy am nga téléphone Sali ne ko waaw am naa téléphone mu ne ko jëlal sama numéro bi nga enregistré ko nga dugg WhatsApp nga def ma message automatiquement dinañ waxtaan incha allah li la waa kër gi di fay lu ko multiplier dinaa la ko jox tàmbalee di wax bi mu waxee Sali ne ko amul benn problème li nga wax dinaa ko def Sali daal nekk ku jàppandiku neex deret koo xam ne am na caractère waxam bariwul waaye loo ko wax danaan la waaw loolu nag jaaxalul woon xale boobu benn yoon moom daal jàpp na rek xëy na moom mooy guerrier mooy gentleman moom daal ku mu taxawal rek wax ak moom lim wax ak moom jigéen bu mu taxawal rek su waxee ak moom dina accepter dina nangu gëm-gëm boobu la am te itam looloo tax mbiru Sali jaaxalu ko bi mu ñëwee nag mu continuer di waxtaan ak booyam mi ba mu yàgg mu ne gaayen léegi xaale ma dellu kër ga daal di rocceeku dem nga xam ne xale yi dëkk ci kër ga ñoom xamuñu sax lu xew noonu nag bi mu demee Sali daal di enregistré numéro bi daal di koy bind message ça va xale bi nag bi mu demee këram ay côté 19h jàpp 20h
mu jël téléphone am taal ko daal di gis message bi fekk boobu moo ngi néegam bi mu gisee message bi mu daal di koy tontu ne ko ça va c'est qui mu daal di ko wax ne ko man la Sali man maay servante bi maanaam jànq bi liggéey ci kër monsieur Kaba. noonu nag xale bi daal di kontaan lool nag daal di koy bind ne ko man de kontaan naa ci bi ma jotee sa message ne ko bëccëg bi yëpp sama xel a ngi ci yow xam nga rek kër googu ni mu demee te ñooñu samay mbokk lañ samay xarit lañ waaw paa bi sama papa la mère boo fa nekk sama yaay la et puis xale yi ñoo màggandoo ñoo defandoo lépp moo tax yenn yi du ma ko mën a wax foofu moo tax message bi moo may arrangé dinañ gën a mën a waxtaan. ni ko waaw nan la ñuy def nag bu gisee mën a toog waxtaan ndax loolu laa bëgg Sali ne ko amul benn problème samedi ak dimanche mère bi daf may bàyyi ma libre ngir mën a dem seeti samay xarit su boobaa dinaa am occasion ngir ñu mën a gisee mu ne ko amul benn problème comme samedi ak dimanche loolu la mère bi décidé yow fexeel benn samedi wala benn dimanche ñu gisee toog waxtaan. loolu nag nekkoon mbégte mu rëy ci xale boobu nga xam ne mooy vie moom nga xam ne àddunaam daf ko yàkkamti lépp te itam papaam ak yaayam yàq nañ ko ba amul yar amul teey amul dal moom daal lu mu bëgg rek jàpp na ne loolu day am ndax papaam ak yaayam moom kese lañ am ci doom ba tax na ñoom lu xale bi mus a bëgg rek dañu ànd ak moom ci loolu ba tax na bi mu tàmmee loolu nag moo tax bi mu gisee Sali bëgg ko dafa jàpp ne automatiquement daf ci war a jot te noonu nag la doxee ci noonu nag biñ doxalee ay bis nag Sali nekk ci kër ga di liggéey ak façon boobu nga xam ne moom lay liggéey am ak waa kër gi jàmm lool nit ñi bëgg ko fonk ko lool jox ko cër bu yaatu bi nga xamee nag samedi jot na mu tàggu mère bi mu xëy tàggu ko ne ko damay génn damay seeti sama benn xarit bu dëkkee quartier sàngam avant may am liggéey ñoo bokkoon nekk. noonu mère bi ne ko amul benn problème waaye nag bul guddee fexeel 18h wala 17h fekk la fi ndax tey man may defar reer bi te li ma préparé wu moom bëgg naa reer bi fekk la fi ndeysaan ñu jàppee ko comme seen bopp noonu la Sali génnee ak mbégte ngir jàmm ju rëy ak texe gi nga xam ne am na ko ci kër googu noonu la xale boobu di Sali génn ginnaaw bu mu solo bu jekk ngir fas yéene dem rendez-vous bi nga xam ne moom la joxante ak vie ngir gisante ak moom ku bëgg a xam lan mooy xew ci gisante ba ak itam fan la ñuy mujjee ñoom ñaar ñoo ngi lay jox dig daje épisode 3 fii la ñuy yemale épisode 2 bi ñu jox leen dig daje épisode 3 ci lu yàggatul dara incha allah jërë ngeen jëf. daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Sen Production ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm àndil jamono bu nekk. Sen Production, Islam ca kanam.